Bonjour tout le monde. Salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñoom. di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour que ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi am yoo xamante ne nii dañ leen mën a jëriñ. et ñu leen di fàttali aussi objectif seen bi newul lenn du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom. ça ne veut pas dire que ne dañoo xam lu ngeen xamul wala dañuy def lu ngeen deful moo tax ñuy def ay vidéo pour yéen mais dañoo bëgg partager rek dañu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois la Voix du monde numérique moo leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom et aussi pour vidéo bañ a gudd on peut passer sur les choses sérieuses merci. léegi Ndeye Marie da ngay nuyoo après nga présenté wu après nga wax ñu tey la nga ñu mën a la nga ñuy kii quoi la nga ñuy defal comme créa wala genre. Bonjour. waaw mais avant de commencer présenté wul def yi yow après mën nga commencer. Bonjour à tous. Je m'appelle Ndeye Marie Diop, étudiante en art graphique et numérique de la promotion 10. tey dama ñëwoon pour expliquer leen na la ñuy defee dessin sur Illustrator dessin 2D ak carte visite. Aussi commencer par expliquer interface Illustrator. Dessin bi la ñuy commencer dessin 2D la dessin vectoriel. Illustrator nag dafa nekk benn logiciel bu nga xam ne ci ay wàllum vecteur lay yëngu. dañ koy utiliser pour ay carte visite logo affiche dessin njëriñam daal bari na trop te moom boo koy utiliser loo mënti agrandir image bi doo perte qualité parce que li ñuy utiliser vecteur moom moo tax. ci kaw fii nii ñu ngi am la barre des menus mi ngi nii fichier édition sélection texte etc. fii nii mu ngi nekk la barre des outils yi la ñuy soxla pour def suñu dessin yi. fii ñu ngi am panneau propriété calque yeeg yooyu noonu tamit côté bii lay nekkee. léegi mën nañoo commencer suñu dessin damay dem fichier ma def nouveau mun naa jël A4 bu fekkee ne affaire bi kiiwuñu ko imprimer wuñu ko mun naa choisir couleur RGB bii nii. dessin bi nag presque lu ci bari lii lañ koy defee ay kii nii ay outil rectangle ay outil plume yooyu noonu la ñuy defee dessin 2D. pour bob éponge bi mun naa commencer par def benn kii nii benn rectangle mu ngi nii contour kese laa ci def jarul ma ci def fond donc fond blanc bi mun naa kaa dindi. def naa sama premier rectangle li mooy représenter bopp bi xam indi ko fii nii comme ça ngeen am benn aperçu ci li may def.
teg naa ko nii si côté bi léegi moom laa war a représenté waat. ma yokk sama contour tuuti pour mu lisible léegi damay dupliquer waat lii rek. après dama day expliquer wala comment on duplique et tout ça comme ça dañ mën a gën a comprendre quoi. waaw d'accord. détail yëpp del wax détail yëpp. waaw léegi pour ma dupliquer ko mi ngi nii def naa sama benn rectangle ba pare damay maintenir shift bi non pas dama juum alt bi ma xëcc alt enfoncé alt bi rek laay cliquer daal di xëcc mi ngi nii dupliquer naa ko. pareil pour tubéy bi tamit mun naa def la même chose dama koy dupliquer waat rek pour simplifier affaire yi alt nga enfoncé ko. presque processus bi yëpp ay rectangle rek laa soxla du coup au lieu may demaat di jëli outil rectangle dama koy dupliquer rek pour ma simplifier les choses. fii dama koy dupliquer ma réduire taille bi. pareil ma dupliquer waat pour lii pour tànk yi non des na juum naa. après ñu ñëw ci loxo yi fii nii ma jël pareil pour l'autre beneen loxo bi tamit ñu dupliquer waat ko teg ko nii ba mu tolloo. léegi ñu ñëw ci tànk yi mun naa dupliquer waat lii rek wàññi ko tuuti xëcc ko tamit pareil pour loxo yi mun naa jëlaat fii rek dupliquer ko teg ko. léegi dama koy colorier ba pare avant may ñëw defar kanam géeg yi des léegi pour ma colorier ko damay dugg nii def naa sélection rectangle bi ma njëkk a sélectionné léegi xam nga couleur bi sànq dama ko éliminer woon léegi damay ñëw fii nii ci fond bi ma cliquer ba couleur bi ñëw ma choisir jaune bi laa bëgg wala boog ma jël outil pipette rek su ma jëlee outil pipette sélectionné naa lii ba pare ma xool mi ngi nii su ma defee nii rek ki couleur bi ñëw na ma dellu ci outil sélection ñëwaat sélectionner deuxième rectangle bi couleur bi laa bëgg non couleur bi gris bi ma jëlaat outil pipette mi ngi nii am naa ko pare loolu laay répété rek ba am couleur yi ma bëgg yépp mun naa def tamit sélectionner zone yi nga xam ne dama bëgg yépp ñu bokk couleur pour mu gën a gaaw ma def nii
dem jël outil pipette mu ngi nii loxo yi ak tànk yi tamit dama bëgg yëpp jaune donc pour ma gaaw sélectionné naa yëpp mu ngi nii fii noir laa koy def mën naa ñëw fii nii ma changé amul woon kii nii couleur ma def ci couleur mu ngi nii ñëw na léegi mën nañ commencer par kanam gi ñu defar cravate ba bu pare pour cravate bi damay ñëw ma utiliser outil plume mu ngi nii sélectionné outil plume ma teg ko nii ci centre bi léegi man couleur rouge laa ko bëgg a def donc mun naa ñëw fii nii ma changer couleur bi mu ngi nii nekk na couleur rouge léegi ñu passé ci kanam gi pour kanam gi dañuy ñëw ba tey ci fii nii ñu choisir outil ellipse fond bi blanc laa bëgg mu nekk du coup damay changer rouge bi léegi mën naa travailler benn bët bi rek su ma paree ma dupliquer beneen bi moom mooy gën a yomb léegi am naa lii nii ma kiiwaat beneen cercle fond bi jaune la fond bi dama koy changer parce que cette fois-ci dama bëgg mu bleu bëgguma ko mu am contour donc damay ñëw fi contour bi nekk fii nii su ma ñëwee su ma cliquer ba mu nekk ci kaw nii damay bës fii nii rek pour dindi contour bi mi ngi nii léegi amatul contour fond baa ngi ñëw nànk-nànk soxlawaat naa yeneen cercle soit mun naa dupliquer bi changer couleur bi soit su ma neexee tam mun naa jëliwaat outil ellipse mais je préfère ma dupliquer bii nii dem fii nii changer couleur bi def ko noir ba tey soxla naa tamit ci yeneen mun naa ko placer ni placer ko ci centre bi laa bëgg mu nekk Ndewal am naa question de waaw bu defaree cercle boo koy wàññi ko waaw da ngay ñëw directement nga wàññi ko wala daa am outil boo ko soit pour bañ a déformer cercle non non bu fekkee ne da nga ñëw wàññi ko directement affaire yi mun na déformer wu yaa ngi gis mais il faut ma ñëw def mooy ci majuscule bi fu mu nekk am na benn flèche bu fa nekkee ñu koy wax shift waaw su ma juumul léegi moom ngay téye gis nga boo ko téye yaa ngi gis di nga mën a wàññi sans problème pour garder forme cercle bi quoi waa kay di nga garder sinon su fekkee ne da nga ko bàyyi forme bi day am benn déformation waaw am naa benn suggestion de mooy pour réduire cercle bi après nga conserver même centre beeg yi noonu yëpp comme ça bu bële bi mën nga def contrôle C contrôle F nga dupliquer ko sur place après nga di cliquer sur shift en même temps nga cliquer waale sur alt yaa naa shift ak alt nga di réduire day réduire yëpp ñaari taay yëpp à partir du centre à partir du centre quoi d'accord léegi presque sama bët pare na
léegi damay def contrôle G ma kii ko ma lié 3 yëpp mën naa ñëw fii ci calcul yi ma sélectionné ndoo yëpp. damay bës tamit ci shift bi ma sélectionné ma bës yëpp mu ngi nii sélectionné naa yëpp maa def contrôle G pour grouper leen léegi instant yi affaire bi dafa xaw a ma xool dafa mel ni taay bi baax na ni xaama wàññi ko tuuti. Ndewali groupé boobu noonu moom moo tudd associé quoi comme tey mën nga def clic droit après nga mën a associé yëpp quoi. D'accord. dupliqué naa ko léegi dama bëggoon position bët bi changé moo tax dama bës shift tuuti kii ko mais ba tey dafa xaw a rëy tuuti wàññi naa ko pour mu tolloo am na différence tuuti. léegi fii damay ñëw ma jël outil plume pour dessiner bakken bi non non pas plume sax mais kii nii outil de courbature moom laay jël. pour bët bi ne mari avant ngay kon pour bët bi dafa mel ne benn cercle bi nekk à droite dafa xaw a dafa outil rotation mën nga koo utiliser pour kii ko tuuti pour mu wàcc tuuti mu xaw a kii tuuti quoi. waaw benn. waaw daa mel ne moom daa xaw a kii quoi par rapport ak exemple bi na si kii bi quoi. fii am na problème kay. en fait xam nga lii ba moo gën a yomb quoi. supprimer bët bi nga mujjee da nga koy supprimer ko ma wala. bii nii. waaw da ngay supprimer groupe bi yëpp. waaw. beneen bi ngay dupliquer mu nekk ñaar. voilà après je pense que boo defee clic droit transformation miroir war na doon normal ko transformation après miroir waaw. je pense que nii la waaw. léegi fond bi dama ko bëgg a changer jaune laa ko bëgg a def damay ñëw uti pipette rek mu ngi nii nekk na jaune. ñu ñëw ci kii bi gémmiñ gi ba tey uti courbature laa jël à travers point yi nekk fii ma jéem ko kii nii
defar ba am à peu près li ma bëgg. léegi mën naa ci def fond. wala ma yokk contour bi. crois que ma def ci fond moo tane. fii damay dindi fond bi yokk. nuroo naag askebe de ah yam nga kebe de. léegi après ma dupliquer ko su may dupliquer tam mën naa ñëw ba fii nii si calque yi gisoo def sélectionné naa lii après ma def alt ma xëcc dupliquer naa ko mais dafay nekk ci kawam léegi su ma avancé nii yaa ngi gis léegi ñëw na léegi mën naa def comme Zak lu ma waxoon ni ma def clic droit ñëw transformation def effet miroir. donc mën ngay utiliser contrôle plus pour zoomer xool bu baax est-ce que li nga teg est-ce que tegu na fi nga ko bëggee affaire yooyu noonu. contrôle plus. d'accord. fii nii bu ma ko bëggee tourner dama utiliser outil rotation mun nga ñëw fii nii def nii mu tourner wala nga def soit R mooy kii nii raccourci bi wala nga ñëw fii nii mu ngi ni outil rotation. léegi après loolu si kii lañuy ñëw si bëñ yi boobu ma ñëwaat ba tey utiliser ñaari rectangle. teme reena askebe mi ngi reede yow looy ree sama dessin bi daa ñàng xanaa. non dese mooy askebe dama bëgg mu incliné wu tuuti. ñu ngi roog moom moo tax muy ree moom. ma def nii non dama ko war a dupliquer ba pare. léegi kii moo ci des si lii mun naa ñëw fii ni ma jël outil pinceau ma utiliser ko pour tracer ko. tracer ba ëpp na de
léegi bu fekkee ne da nga bëgg a kii nii def dara bëgg ko supprimer da ngay def contrôle Z rek affaire bi dañ soo bëggee tamit revenir mën ngaa def ma xool What penso? su ma neexee mun naa sélectionné ñett sites yi rek ñëw kii nii collé ko fii nii comme su ma neexee mun naa tracé rek mu ngi nii léegi su ma paree mun naa jël lépp ma associé leen ma bañ naa mu ngi nii waaye trop cool ay les autres bu fekkee am ngeen ay question comme ça ngeen posé ko bara muy jàllat quoi aske bi ak bu mag bi mooy aske bi bu ndaw bi mooy zakke bi non man dessin bi daam fu ma ko xamee quoi dama xamul na falo Mickey la Bob éponge voilà tuuti kii nii différence ressemblance bi des na tuuti rek waaw naa si problème waaw en fait fii n'est-ce pas fii la ñuy utiliser comme par exemple dessin bii nii bu neexee mën nga ko jël ngeen ko After Effects animé ko quoi waaw c'est possible naa si problème bon je pense que Ndeye Marie mën nga jublu ci beneen kii bi beneen créa bi parce que pour l'instant y a pas de questions donc xanaa rafetlu kii bi dessin bi c'est magnifique. D'accord. kenn du yow kay léegi après ça dañuy dem créer benn carte visite mesure carte visite mu ngi ni largeur 8,5 centimètres sur 5,5 centimètres léegi comme que dañ koy imprimer moom cette fois-ci Shemjian la ñuy jël léegi mën nañ def créer léegi mu ngi ni am naa sama premier plan de travail ma réduire ko na ëpp na léegi comme carte visite d'habitude dafay am recto ak verso du coup war naa créer beneen plan de travail léegi damay dem ma dupliquer bii nii léegi damay ñëw fii nii plan de travail raccourci bi majuscule O la léegi su ma ñëwee ma defee nii ma cliquer sur alt léegi mu ngi nii dupliquer naa ko am naa plan de travail 1 ak 2 mu ngi nii Ndeye Marie sa kii bi barre calque bi mën nga ko supprimer comme ça espace bi mën a libre. c'est bon léegi mën nañ jublu ci kii bi designu carte bi ma dem outil sélection ma ñëw fii nii choisir couleur noire couleur bi dama bëgg sama couleur carte noire
ma ñëw fi uti rectangle tracé na soo tracé ba pare mën nga dem direct outil sélection sinon bu fekkee ne da nga resté si outil kii nii rectangle ba tey mën na la tracé yeneen rectangle après mën naa dupliquer même lii bi rek pour mu ñëw si suuf parce que verso bi tamit dama bëgg mu noir après dama bëgg def si contour kii nii benn contour bu blanc bu sew rek léegi ma ñëw fii dindi naa fond bi si nekk fii contour bi dama bëgg mu blanc ñëwaat naa si wuti rectangle te mu wuti sélection verso bi beneen face bi tamit dama bëgg mu mel pareil di ko dama koy dupliquer lii bi nag boo dupliquer boo kiiwul bu baax boo teelee bàyyi lii bi rek affaire bi dafay delluwaat bi nga njëkk a xëcc moom mooy déplacé wu c'est bon je crois léegi information yi mos def design bu simple rek laa bëgg def jikko information yi laa siy def logo bi numéro téléphone bi et cetera léegi damay njëkk a dem ma importer logo bi ma ñëw fii sama léegi pour ma importer ko mën naa def ni ma cliquer ci lii damay def ni clic glisser rek dugal ci logiciel bi gis nga ñëw na non bi dafa ànd ak fond dama ko bëgg sans fond mën naa ko vectoriser dindi fond bi mais comme bëgguma perte temps mën naa ko def nii tamit indi naa ko mais logo bi instant yi dafa noir te bëgguma mu noir bu tegoo ci kaw noir instant yi duma gis du coup il faut que ma vectoriser ko changer couleur bi may dem waxoon objet ma ñëw ba fii vectoriser l'image après ma bës vectoriser et décomposer mi ngi nii ma ñëw fii ma tëj yi nii may bañ mu yàkkal ma léegi kii baa ngi nii gis nga décomposé na ko nii pièce par pièce la nekk instant yi léegi fond bu blanc baa nekk nii supprimer naa ko yii tamit dama leen war a supprimer par benn benn léegi lettre yi laa bëgg kii nii sélectionner def leen couleur blanc mal bi moom bëgguma koo laal nu mel ni laa ko bëgg a bàyyi parce que blanc yu nekk ci biir daf ma arrangé mais lii A bi gis nga dafa am ay kii yu des ba tey ak D bi ak A bi donc il faut mu supprimer ko man nag su ma koy supprimer damay wër ba gis leen supprimer leen sax xaw ma am nga beneen astuce ou pas
mën nga def kii nu tudd sax Marie mën nga zoom boo zoomee contrôle plus ba gis leen après waaw boo ci cliquer daf la koy kii woon da koy encadré après waaw nga supprimer ko moo gën ngay dem ci calcul yi parce que dafay jël temps quoi. day jël temps dama bëgg a supprimer. lii laa bëgg a supprimer mooy gis nga A bi li si nekk nii. waaw benn comme que da ngay zoom boo ko zoomé ba mu ñëw quoi. waaw ba ne mën nga def Z après nga zoom ko ak souris bi da nga def contrôle plus rek quoi. waaw fii laa ko bëgg a placer fii tamit bëgg naa si def logo bi mën naa ko dupliquer def ko ni gën ko agrandir vu que fii nii écriture yi fi nekk bëriwul léegi fii comme icône yi noir laa ko bëgg a def damay fii créer benn livre espace bu blanc pour mun fi teg icône yi ma xool numéro téléphone lay soxla clic glisser rek laay def su ñëwee fii ma wàññi ko numéro téléphone mën naa ko def nii ci centre bi après loolu ma xool soxla naa tamit localisation bi mën naa ko teg ci suuf yokk ko tuuti Ndeye mën nga yokk kii bi mu tudd rectangle bi mën nga ko yokk comme ça icône yi ñu mën a respirer bu baax. waaw d'accord léegi mën naa ñëw fi ma jël outil texte mu ngi ni raccourci bi tee la couleur noir la nekk ma ñëw fi changer couleur bi def ko blanc mën naa def réglage yi ba pare fii nii lay xool texte bi nan laa bëgg mu toll 12 je crois que baax na ma ñëw fii ban police laa bëgg Arial laa bëgg jël ma recherche ko fii bi ça me va après ma commencé bind information yi war a dem ci carte bi am na ko bind si commentaire quoi contrôle Y pour retourner quoi. Contrôle Y pour retourner comme par exemple contrôle Z mooy dellu ginnaaw. waaw te nga bëgg a dellu si avant ngeen def contrôle Z bi
CTRL Y. D'accord. genre bi dafa ndaw trop si man du coup xaaral ma yokk ko léegi man dama ko bëgg a placer nii si kaw logo bi fi laa ko bëgg a placer ma ñëw fii ci ellipse def 3 cercles yu ndaw mën naa ko dupliquer jëlaat outil texte ma bind service yi nga xam ne moom la borom entreprise bi di servir aske bi xamul yi tey moom mën nga jël waaye baax na xam nga am faute d'orthographe bu ndaw léegi fii nii foog ma revoir lii nii parce que damay bañ su ma ko bindee mu lii nii mu collé si kaw en fait li gën a yomb quoi pour booy sélectionné yi boo fekkee sa plan sa pose bi quoi foo arrière plan bi quoi waaw da koy vérifier boo ko vérifier woon donc ni nga mën sélectionné loolu yëpp nga wàññoon na leen quoi boo gën a yomb d'accord
léegi mën naa ñoo dugal information yi comme numéro téléphone adresse mail bi ak localisation bi. fàtte naa def indicateur plus. léegi mën naa ne sama carte pare na à moins que fii nii ma bëgg fee def genre benn phrase pour inciter client yi plus ñu sawar genre benn slogan wala dara léegi mën naa ñëw fii ma bind fi benn slogan bu simple rek. c'est bon léegi sama carte mu ngi nii recto baa ngi nii verso baa ngi léegi pour enregistrer ko damay ñëw fii fichier mun naa def ni enregistrer pour ma am projet bi léegi su ma ko bëggee def par PDF damay ñëw fii ma def enregistrer suuf ma daal di bind titre bi ñëw def ni changer lii ma def ko PDF enregistrer enregistré naa ko ba pare
c'était tout je crois de wala daa am leneen lu des. gars yi wax leen ba xam. ah Ndeye Marie macha allah de dëgg yàlla li nga fi def moom c'est magnifique et c'est à saluer quoi parce que c'est pas facile quoi comme à chaque fois ñu wax jigéen ñi moom dañuy daw ak dañuy kii mais tey moom assuré nga ko quoi vraiment. merci. les autres su fekkee am ngeen ay question comme ça ngeen am ay question ngeen posé ko Aïssatou Sow nday may ñoom yooyu noonu ku si am question nga posé Zakin waaw ku si am question nga posé man de daa ngi xool ma xaw ma question la yaa ngi baax les autres yéen ngi baax si am naa question waaw mooy kii bi boo doon def carte visite bi quoi waaw. da nga defoon noonu sans nga choisir ban format nga koy def par exemple bu fekkee impression la wala PNG wala da nga defal ko noonu quoi. non non choisir ma ko juste que dama def mesure yi après ma daal di ñëw ba fii attends nouveau fii rek laa defee choix yi mode colorimétrique bi mais daw ma impression feneen pour def fa choix bi. la moo tax defoo RBB RVB boo ko defee c'est pour le net mais bu fekkee ne da nga koy def impression lii nga war a choisir CMGM moom moo nekk pour impression. loolu laa bëggoon xam quoi. Merci beaucoup. Ndeye Marie par rapport ak dessin bi à peu près ñaata temps la lay jëlal pour nga def dessin bi wala ça dépend. ça dépend ci dessin bi nga bëgg rek. ça dépend parce que man sama dessin amul logique moom moo tax ma choisir dessin bopp éponge bi nga xam ne dafa simple ay peut-être ay rectangle ay lii ngay jël mais man su may def sama dessin personnel parce que am naa dessin yu ma jot a def fii nii amul logique damay ñëw mun naa utiliser un peu de tout forme yi aussi dama koy lii ni déformer mais du jël yenn temps yi daal attends ma wër dessin yu ma jot a defagum. benn ngi nii bii ni mun naa c'est assez simple sax parce que laajul lu bari beneen tamit mu ngi nii bii moom mun naa c'est assez complexe jël naa outil yu bari cumulé naa tamit yu bari sax. kenn du yow. parce que d'habitude boo am na ñoo xam ne pour ñu def dessin ci Illustrator ñoom outil prime la ëpp moom foofa moom la ñuy ëpp li ñu utiliser quoi mais d'après yow li nga monté léegi mooy nga ni on peut faire mën a dessin bon mën a utiliser outil prime mais mu moyen quoi. waaw man moom samay dessin outil prime très rarement laa koy utiliser. à moins que par exemple tey ma def dessin bu nga xam ne dama ko def sur papier photo ko war ko reprendre fii loolu moom c'est possible mais bu boobaa moom di nga soxla outil plume parce que moom si moom ngay jël pour reprendre dessin bi. sa batterie bi yaa ngi ko saate waaw moom laay def nii bala moo fay sax. waaye lii maa ngi yaakaar sama batterie machine la quoi branché naa ko sax. mais en tout cas en général lii la ñu waxoon quoi conception comment on fait les dessins virtuels moo nekk première partie bi li nga njëkkoon a def dessin masala compliqué wul neex na reproduire te aussi mën nañu apporter beaucoup de choses parce que des fois da ngay soxla ay genre dessin yi nii pour nga mën ko animer pour animer benn affaire After Effects et obligé dem di télécharger ay dessin
comme ça Mhm. te bu fekkee ne xam nga base bi nii rek xam nañu dessin du soxlaate ngay dem foofu noonu di théâtre quoi mën nga dessiner lépp li nga bëgg xam nga yokk si Mhm. détails yi nga soxla yëpp nga dem animer ko facilement et waaw et aussi à travers votre carte waaw xam nañ si lu bëri en fait xam nañ ne Mhm. carte li ëpp importance si carte visite en fait moom mooy les informations xam nga donte Mhm. design bi c'est important mais information yi moom mu jàll moom moo gën a am importance te carte bi nu mu gën a simple aussi gën a cool et Mhm. et aussi noir et blanc je sais pas pourquoi utiliser ko c'est peut-être moom moo nekk sa couleur la moo tax nga utiliser noir et blanc bi Mhm. mais noir et blanc aussi dafay faciliter impression quoi parce que gars yi def impression yi bu fekkee da nga yóbbu noir et blanc moom la ñuy gën a sawar kasi boo yoree ay couleur parce que couleurs yi dañuy consommer beaucoup d'encre en fait bu ñuy def seen impression yi ça veut dire booy def genre loo xamante ni nii c'est à imprimer la plupart Mhm. bu fekkee ne graphiste nga mën nga defar design yu nice def si couleur yu leen neex mais moyen de couleur moom mooy gën a arrangé moom mooy gën a moins cher aussi te boo koy lire à à peu près loolu laa waxoon na loolu laa waxoon ne naa koy ay encore une fois ñu lay remercier encore une fois parce que comme li ma waxoon ñi fi jaar li ma waxoon Zakaria wax ko Ndiaye Wade wax ko Daaro la lay waxaat quoi tout le Mhm. monde n'est pas fait pour faire ça nga am xam-xam nga partager ko même mu bëri mu néew quoi mu bëri mu néew ñi yàlla mayu ko ñëpp am na si ñoo xamante ne nii lu ñu xam àdduna neexoon partager ko ak kenn ñoom il préfère ñu toog seen coin di def lu ñuy def quoi xam nga donc nga xam benn affaire nii nga bañ ko xeeb nga partager ko gars yi ñu xam ko connaissance bi gën a yokk parce que am na si ñoo xamante ne nii tey ñu ngi doon gis dessin boobu noonu ñu koy gis ndax Zakaria ma ngi dox naa am fu nga ko xàmmee dèjà peut-être Mhm. am na ay morom yoo gis xamu woon ni ñu koy defee de ce fait sa waaw partage bi permettre na leen ñoom ñu xam ni ñuy defee dessin yi nii et autre chose mën nañu xam nañu aussi procédure pour faire des dessins nekkul des choses nekkul ay choses yu jaawul en fait Mhm. c'est assez simple pour faire ça donc encore une fois ñu lay remercier di la wax aussi nga gën Mhm. góorgóorlu nekk jigéen teewul def Mhm. lu góor yàlla yi di def quoi nekk jigéen aussi Mhm. teewul concentré wu bëgguma li ma tax ma bëgg di intégrer jigéen ñi si suñu biir surtout si yéen yi quoi parce que Mhm. dañu seetlu ne jigéen ñi dañoo mooy actif par rapport ak góor ñi te même Mhm. ñun ñëpp ñoo bokk même programme d'étude pourquoi pas donc li jigéen ñi li góor ñi def jigéen ñi moo def loolu en fait donc Mhm. de ce fait ma bëgg leen intégrer xam nga te di motiver encore une fois yeneen jigéen ñi nekk fii nii ak ñi war a seetaan vidéo bi après division bi ngeen gën a jàpp gën a góorgóorlu te bañ ko bàyyi ak gars yi quoi xam nga il faut que muy nekk dérive day nekk dérive quoi bu leen ko bàyyi ñoom Zakaria te aussi da leen def ay création di ko partager et tout ça da leen permettre ngeen mën a motiver ñeneen permettre leen aussi ngeen gën a mën a avancer si yenn affaire yi xam nga lépp kii partagé ak ay création ak ki dul partagé mënuñoo nekk benn àdduna lu neex ba dañ nekk benn moo koy wax chaque jour parce que kii partagé information moom moo am possibilité ñu corriger ko ki dul partagé information kenn xamul problème am da ngay corriger en fait donc encore une fois ñu leen di remercier may wax bàyyi en moom mooy modérateur bu mag bi quoi man instant yi taalibe laa si kanam et gis naa si chat bi ñoom Abdou Aziz Diagne mu ne bëgg na man dessin xam naa après da ngay contacter saa mu bu jàngal ni ñuy defee dessin man moom bu demoon kese doo mën dessin moom ñu bàyyi ñoom Zakaria ñoom askebe gars yi noonu ñu xool seen dernier mot ñu bu fekkee dañuy aussi yokk ñu yokk si et man moom maa ngi leen di jaajëfal bu baax xam naa boo waxaatee mooy bu ma naan leen quitté leen quitté affaire yi quoi jaajëf man li may wax rek comme li nga wax loolu laay wax vraiment merci beaucoup quoi ci affaire bi ñu partagé nii quoi voilà mooy affaire bi moom yombul quoi boo defee ay créa da nga koy partagé gars yi xool heure bi ñu ko donc et puis lu muy def nii c'est très intéressant quoi par exemple dessin bii nii par exemple bu ñu ko def dessin ay design comme stylistique par exemple dañ koy soxla quoi parce que comme dessin yi def nii quoi su fekkoon day defar comme genre style couture yoroon mën nga dem gars yi réaliser ko quoi mooy loolu xam nga ndax comprendre nga fi may waxee quoi tey
waa waay Ndeye Marie yaa ngi ci wala. waaw waaw maa ngi fi. comme ñaari ah quoi sa écran bi moo dem quoi. avant ñu réaliser ah ma partagé waat ko maa ko dindi di. ah yeah, ok ok non non c'est bon c'est bon c'est bon c'est juste xanaa di la remercier bu baax ci temps bi ñu may tey jii nii partage ñu sa connaissance bi nga am parce que c'est pas n'importe qui moom mooy ñëw fii taxaw du ñu partager ak la manière bi nga ko defee tamit c'est à saluer parce que manière bi nga ko defee on sent que ni am na benn pédagogie boo ci demee et voilà ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jaa ngeen jëf.